yéen ngeen jóge Thiès nekk fa ay responsable politique ñii nekkoon ci PS ak PDS ñëw fii tey ma janoog yéen te waxuma leen dara ci suma diggante ak Idrissa Seck mosu leen dégg mukk ma wax lu ñu jëm parce que dama tey fokk ma tey mbir mi ni mu demee dafa simple ci sama pouvoir sama mbëggeel ma doomoo ko mu jàng ma fekkool njàngam ñëw mu ànd ak man ci biir politique bi liggéey na ma yëkkati ko def ko premier ministre jox ko pouvoir bi ci gouvernement bi loolu xanaa ñu ma koy defee ak Macky Sall def leen lii jaar leen fii ñeen ma mën naa lii waaye lii amuñu ko ma dem wuti jox leen ma jox ko parti bi yaakaar naa ni confiance mënul weesu foofu li ma leen wax loo xam ne yéen ñëpp yéen a ko seet parce que mbir mi lan la yow sama xaalis nga fële demal nga jël ci 2000 francs dem jëndal yi ma nangam ak nangam ak nangam nga ñëw ne ma man kat 10 000 francs laa jël danaa la laaj 8000 francs yi foo ko dugal c'est clair lii rek décidé naa ni dañuy dem at mu nekk fête gi bu ñu defee Dakar bi ci topp ñu def ko ci capital yi pour mën a indi xaalis ci capital yi profiter defaraat capital yi defar ren ma ne nañu commencé Thiès ñu ne ma ñaata ma woo ko moom ak ministre des finances ma ne ko 20 milliards may naa leen ngeen dépensé ko ci kaw bu mu nekk loo xam ne xaalis bu ngeen di lepp la na nga ko génne ci budget bi nga xam ne suñu xaalis la lii laa leen wax da ngeen ko déglu bu baax de ci gannaaw gi nee na 20 milliards yooyu dellu suwaatoon na ci man ni ma naa ko yokkal ba ci 25 milliards ma ne ko ba tey wàññiwul dara à la condition que 25 milliards yi ñu xam rek lan lañ ci def xaalis nag kenn mënu koo jox nit ba pare te doo rendre compte nangam laa ci def jeex na kooku moo di mbirum 25 milliards yi bañu ma sax ñu considérer ni 25 milliards man maa ko wax mu dépensé ko à Thiès parce que bu ma amoon lu ko ëpp ma def ko fa inspection générale d'État bi nga xam ne ñooy seet affaire bi ñoom nee nañu sax loolu d'accord ñu parce que gisuñu fenn foo xam ni man maa fa bind ñu jël 25 milliards ma leen ba tey amul solo l'essentiel bu fekkee liggéey la boo xam ne def nañu ko Thiès rek baax na loolu di benn problème ñaareelu problème bi Idrissa Seck ni dépensé na 20 milliards ak juróom benn man ma ne 20 milliards mu ne 20 milliards ak juróom la mais affaire bi ba muy jeex ñu ne 20 milliards ak juróom benn ma ne ko léegi nag 20 milliards ak juróom benn yi man mënuma ko passer sous compte profit et perte dama am responsabilité léegi da nga wax fu mu dugg boo ñëwee ni def naa tali fii def naa goudron fii def naa nangam bu ñu ko calculer ba xam ne loolu daj na jàmm na ñooy loolu moo tax ci biir conseil des ministres laa ko wax ni ko dangaa jàpp yoon yu nga xam ni man moom laa la waxoon dama leen noon bul dépenser 20 milliards nga ñëw ni ma dépenser ko 20 milliards ak juróom benn li mooy mbir mi ma jox ko inspection générale d'État
def nañu enquête bi ba mu jeex dossier bi jox naa ko ministre de la justice premier ministre laa ko jox premier ministre jox ko ministre de la justice ci sama décision léegi nag soxlawul xuloo soxlawul xeex expliquer waa Sénégal yëpp dégg ko xam ni xaalis bi fii la dugg boo ko defee rek jàmm ni ñooy lii moo di li ma leen bëggoon a wax bu ngeen ma ci déggaat nag jeexal naa ci Cees a ngi travaux yaa nga fa mën na noo def calcul